waaw marche bi de ni ma ko gisee mooy maanaam réussir rek ak yokk ak ndam ndax damay jàpp ne tey maanaam askanu Sénégal ñoo woote te askanu Sénégal bu ñu wootee yaakaar naa askanu Sénégal wuyu si nañu ndax ñun réew mi ñu ñor kon bu réew mi wootee rek dañu wuyu si moo tax ñu ñëw taxaw ngir jàppale ñi nga xam ne mooy ñoom Fadel Barro ak ñoom Kilifeu ak ñoom Thiat ndax wax dëgg yàlla dañoo nekk ñoo xam ne dañoo jar a félicité ndax lii nii suñ ko wootee rek am courage woote ko rek jar nañu encouragé leen félicité leen loolu moo waral suñu teewaay ñëw tamit ngir fàttali Macky Sall dige yi nga xam ne dak fee defoon ndax ku nekk xam na ne le 3 avril 2017 à minuit ci la mandaam jeex ndax moo ne woon damay def 5 ans deful 5 ans te dige bor la te loolu moo ko dige woon moo ko waxoon kon ñun liñ jàpp ak ci le 3 mooy mandaam moom jeex na ci minuit muy le 3 avril ci minuit kon ñaari at yi nga xam ne moom nee na daf ko ci yokk jaay doole kon dinaan taxaw rappelé ko dige yi nga xam ne dak fee defoon muy ay dige yoo xam ne def ci dara ndax boo xoolee njàng mi doxul santé bi doxul mbay mi doxul napp gi doxul dund gi seer na te tey jii am ay nit ñu taxaw ñoo xam ne dañu ne Sénégal moo leen ñor dañuy taxaw xeexal askanu Sénégal te tey kenn déggu leen kon ñun ñu porté combat boobu nekk ñoo xam ne askan wi la ñuy waxal pour rappeler Macky Sall ne ko li mu digge woon ci askanu Sénégal na ko def ba tey ñu ngi koy xaar te def ko. balaa 5 heures incha allah rabi dina am ñu bari ñu ngi ñëw.